maanaam faj moom diine moo ci mos a am solution quoi ci àddina médecins yi dàq faj jamono yonente yàlla Isa lan feeñ médecins yi fi ñuy yem ci faj Isa foofu la tàmbalee dem dootuñ ko jot ba yombal xiyaam médecin mënul faj ko gumba yonente yàlla Isa da ngay gumba mu laal la nga wér dañuy sànni seen yet mu doon jaan xaaral ma jox la yet bu ñu sànnee yet mu doon jaan nga sànni sa yet mu doon jaan sa jaan lekk seen jaan chaque jour diine rek moom bu chaque jour diine li mu fekk ci aada nit ñi di ko def ba kawe ji yàlla day joxe loo xam ne moo gën a kawe loolu nit ñi nekk diine chaque jour mooy joxe solution boo xam ne waa àddina amuñu ko. Ahmed boo xoolee sax xam nga Moussa dafa dégg ndigal suñu borom. moo tax lu ko suñu borom wax rek dafay def. ba ci alxuraan sax xaala alqiha yaa Moussa. fa alqaaha fa izaa hiya hayyatun tas'aa suñu borom dana ko sànnil sa yet yow Moussa. Moussa tamit sànni yet yi bu nekk jaan. comme li si di wax rek. ñun ñoo gën ay référence ñun ay modèle parfait lan am yonent bi muy dem ci arabe yi boobu poème moo xew ñi dàq poète yi gën a mag ci jamono yonent bi lan feeñ déggoo Abu Jahlin ku daan jàng ba gàtt da ngay war ñëw mu gàgganti la nga dellu moom nag bi mu weddee yonent bi lañ ko tuddee les pères des ignorants ku fi bàyyi yonent bi di toppee ay tubaab ay ignorant Abu Jahlin jeexal na téere yëpp mooy suñu président yi jeexal téere yëpp dem di jëli ay solution ci tubaab bàyyi fi après yow yaay papa yi ñi réer Abu Jahlin jeexal na téere yëpp mais gëmul yonent bi fi la ko bàyyi ne mënul faj feebar moo tax ñu tuddee ko le père des ignorants est-ce que yaa ngi comprendre yonent bi yàlla jox ko alxuraan rim gi di jommal jinne yi ñuy jébal ñooñu la ñu wax nañ leen fi bàyyi modèle yooyu nga xam ne moom la ñu yàlla envoyé dem topp koo xam ne xamul sax yàlla tubaab yi nga xam ne ñoom xamul sax yàlla la question de pourquoi ci lañ nekk pour seet rek loolu yàlla moo ñu koy njëkk a jàngal ci alxuraan ji nag ndax suñu borom moom nee na maa farat naa fil kitaabi min shay amul dara loo xam ne bàyyi naa ko ci sama biir téere bi xanaa jaahil yi nga xam ne ñoo ñu jiite rek ñu ñoo ko dul liir waaye ñun moom saa su ne ñu ngi ci ñoom jaajëf Ahmed sukran ñun ma wax la ko wax la Isa wax la yooyu yonent bi yooyu da ko def xar ay weer xar lépp wane ay preuve yónni Xaalid ibnu Walid ci dëkk ñu ne ko li mu ne prophète bee ko yónni ñu ne ko ñun est-ce que mën nañ essayer ba xam ne prophète bee la yónni mu ne leen essayé leen ñu tànn ñi nga xam ne ñoo dàq defar poison ci dëkk bi poison nga xam ne ay une seconde benn seconde day rey nit ku ci nekk defar ñu boole lépp def ko ci lekk jox ko mu lekk dara jotu ko pour ñoom ñu am preuve ne moom ki ko yónni yonent la noonu lañ ko essayé Xaalid nga xam ne stratégie guerre gi moo ko doon joxe. alors muccaayu Xaalid bi moom noonu sax ci comme histoire comme moom li muy wax ci la ko yàlla dimbale ba tey ba suba bu si la joxaloon ak bu la joxoon lekk ak lu mu mënti doon lekk bu mu mën a doon sa xel wóoluwu ko boo tuddee turam boo ko lekkee dañ ci mucc ak luñ ci mën a def donte ne dañ laa poissonné woon sax boo ko lekkee dañ tey ci Xaalid moom rek bi mu xamee palaawu guerre te mosu koo jàng rek ngir wane ne l'islam moo gën a lépp loo xam ne nit ñëw na ci àdduna rek l'islam moo ci gën a mat Xaalid képp ku yàlla bind ci kaw suuf moo la gën a xam plan wu guerre xare na ñaata xare yoo xam ne yëpp da koo gañe ginnaaw yonente bi ndax xare naa yonente bi te nekkul woon jullit gañe yonente bi action waaw boo xoolee Xaalid moom bi mu nekkee yéefar gañe jullit yi stratégie de guerre bi moo ko joxe bi mu nekkee jullit gañe yéefar yi stratégie de guerre bi moom moo ko joxe bi mu nekkee yéefar moo doon gañe jullit yi bi mu nekkee jullit mooy gañe yéefar yi est-ce que yaa ngi dégg